أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وخير خديمه وأمته وسلم. إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف عنها الغمة فجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. barkeb Seex Masamba, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, soppey Sëriñ Masamba Mbakke, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw buñ sante yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala ca nam yelle julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen ndokkeel, di leen siyaar, di leen balu àq, di leen bal àq. fas yéene dikk fii bis naka tey jii ci daaray Sëriñ Masamba Mbakke ji nekk fii ci Italie, fas yéene deltu gannaaw baamtu bis bi nga xam ne mooy le 22 mars bi nga xam ne moom lañ jagleeloon Sëriñ Masamba Mbakke fii ci réewum Italie. muy waxtaan wi nga xam ne defoon nañu ko ci bisub màggal cantu Seex Masamba gi noonu amal fii ci réewum Italie ci le 22 mars ci Touba Brescia. waxtaan woowu moom lañ fas yéene baamtuwaat fii tey ngir am pas-pasu bi yaatal ko ci mboolem bokki jullit yi ak bokki taalibe yi ci kem nañ ko yittewoo ak nañ ko soxlawoo. kon mu fas yéene indi waxtaan wi nga xam ne defoon nañ ko foofu te yàlla dogal jotagul woon a tasaaroo ba léegi te bokki taalibe yi di ko laaj waxtu wu ne. loolu moo tax seen mbokkum taalibe Assane Fall Xadimul Xadim dikk fii tey ci daara Sëriñ Masamba ji ci Touba Crespano ci Italie, fas leen yéene indil kon ci kaset bi mboolem li nga xam ne moom lañu waxtaane woon foofu insha allahu rabbi. yàlla na yàlla defal dégg gu ànd ak topp. ni ma koy waxee jamono ju nekk suñu dee waxtaane waa ju baax di nettali ay jaar-jaaram ak i mayam, di nettali ay mujisaam, loola lañ cee war a dégge mooy jéem a roy ci moom. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu boroom subhanahu wa taala moo nu digaloon ne na ngeen roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. am na ay jikko yu rafet yu ñu war a roy ci ñoom ci moom yonent bi alayhi salaatu wa salaam. kon bu kenn ne kenn mënta roy Sëriñ Tuubaa, bu kenn ne kenn mënta roy ñenn ci rakkam yi, mënuñu koo roy bay ñoom, waaye mën nañ leen a roy kem nam yelle fa suñu kàttan toll. ndax bu suñu boroom subhanahu wa taala waxee ci alquran ne teguma benn bakkan lu mu mënut, waaye la bakkan ba man nag kon nit kee war a déggal boppam ci ne lu mu ca dogu yàlla dana ko laaj ëllëg. kon day war ci nun nag muy roy suñ kem kàttan kilifa yi nga xam ne ñoo nekk suñ kanam di ay sang yoo xam ne dañ fay jaaroon jeexal seen dund takk ci sonne ci lu yàlla bëgg ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba am tur yu ñu am. waaye buñ leen dee waxtaanee buñ ko déggee rek nun ñi koy wax ak ñi koy dégg buñ ko jàppee mel ne fas wuy daw ca course ba mbaa mbër muy bëre ca làmb ja. nan delloo si kàttanu yàlla gi teg, delloo si màggu yàlla gi teg, delloo si sañ-sañu yàlla bi teg, delloo si seen xam gañ xamoon yàlla teg fi seen kanam, xool fañ tegoon seen jéego ya ngir di roy li nga xam ne mooy jeexiiti Sëriñ Tuubaa, jeexiiti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ndigal yàlla sunu borom tabaaraka wa taala ba am tag wi ñu am. kon foofu lañ war a taxaw nun ñi koy wax ak ñi koy dégg ñëpp xam ne jubluwun ci bàkk, jubluwun ci tagg, waaye dañ cee jublu daal nettali seen i jaloore ak seen i jaar-jaar ak seen i may, te nu xam fañ jaar ba am loola. su ko defee nit mu jéem a def suñu kem kàttan ngir roy leen ba yàlla sunu borom subhanahu wa taala defal mu may yamu leen defal, mbaa mu defal nu loo xam ne daana ko mën a taxawe ci seen wet ëllëg. ndax dañoo wax ne almar'u ma'a man ahabba, kenn ku ne ka nga sopp bu ëllëgee fu mu nekk fa ngay ne. kon nag ku bëgg nekk fa nga xam ne fa nga tànn fa lay ne, fa kañu tànn fa lay ne, na nga jéem a taxaw ci wetam taxawiin woo xam ne wuy ànd yar la ak teggin.
ndax am na jëmm yoo xam ne kat buñ taxawoon tey mbaa ñu toog nga dikk mel weneen melokaan wu bokkul ak melo wañu tànn dikk bëgg a toog ci seen kanam da nga leen sonal te daañu la fa jëlee kon lu sell moom lu sell rek la mën a àndal. kon nu dugg ci li nga xam ne mooy waxtaan wi nu fas yéene waxtaane kon kenn ci jàmbaar yooyu toppoon Serigne Touba radiyallahu anhu muy Serigne Massamba Mbacké mi nga xam ne ku ñëpp xam la ku ñu miin la itam ci liggéey bi nga xam ne moom la Serigne Touba doon liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam am cër bu ko ci Serigne Touba seddoon loolu dana dikk ci suñ biir waxtaan insha allah. Serigne Massamba mu ngi ñëw jamono ci atum 1912 Issa Diop ak Serigne Momar Anta Sali Mbacké mi ñëpp xam bi mu amee juróomi at la bàyyi ko ndaam jëm ci loxo yi sëñ Ndaam Abdourahman Lo ci ndigalu Seyxul Xadim ngir mu xamal ko alquranul karim mu sax foofu ba wattu alquran wattu gu sell ci atam yu néew di sëñ Touba di jóge Mbacké Baari jëm ci géej gi di liggéeyal yàlla ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fekk na booba kaamil bi Cheikh Massamba njëkk bind mi ngi toll ci suratul Rahman sëñ Ndaam Abdourahman yéem woon na lool ci teel a man alquran gi Cheikh Massamba teel na koo man alquran. atum 1978 mu jógewaat ci loxoy sëñ Ndaam Abdourahman ci ndigalu Serigne Touba jëm ci loxoy maam Thierno Birahim Mbacké sëñ Daarul Mooti maam Thierno Birahim xamal na ko xam-xami diine ak fiqh ak jumtukaay ya lu mel ne arud ak naxwu ak bayaan ak yenn demee mu sax ci loxoy maam Thierno Birahim Mbacké lu toll ci fukki at yoo xam ne booba ñoom ñaar kenn béréwu ci woon kenn sant gu jëkkër mu nekk ci noonu ba Serigne Touba xool ko ba naw ko ci ñawam akuk setam akuk sellam tànn ko def ko mu di bind katam muy koo xam ne bindal na Serigne Touba juróomi at lu jiitu muy samp kër boole kook diir bu yàgg ci ak tarbiyewu di tarbiyewu Serigne Touba waaye fa ko Serigne Touba tarbiya dëggi tarbiya mooy ci yeen Jolof fa ko Serigne Touba yéegee fa muy yéegi góor ña muy ko xër ci Serigne Touba xër goo xam ne tax na ba mu tarbiyewu Serigne Touba yaari yoon muy koo xam ne diirub ab nekkam mësula dañ di taqoo ak Cheikh Ahmadou Bamba lu dul jamono yi Serigne Touba nekk Mauritanie nee ñu bi Serigne Touba nekkee Mauritanie nag am na bis maam Thierno Birahim Mbacké waaj ne leen dama bëgg a dem Tintu Moxsin siyaare ji Serigne Touba nan wut ab yóbbal daal di indi moom maam Thierno Birahim Mbacké dugub ñu war ko ay cere Cheikh Sidil Muxtaar maam Cheikh Anta Mbacké indi suukar ak ay piis Cheikh Ahmadou Ndumbe Mbacké joxe ay gàtt Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ joxe ay teg mboolem Cheikh bu fa nekkoon daal di joxe lu mbarkeeloo ci kaw loolu nag Cheikh Massamba am lu ko metti lool bëggoon li ñuy ñëpp joxe man koo boole joxe ko moom kenn te yàlla dugalu ko booba ngir woyefam mu xalaat amul lu mu joxe mu daal di jóg jël saatoom dugg ci àll bi sot ay xalima li mu jaysun li mu junni ak ñett téeméer fukk ak ñett ci ay xalima mu sot ko takk ko ba mu jekk jox ko maam Thierno Birahim Mbacké ne ko soo demee nga nuyul ma Serigne Touba ziaral ma Serigne Touba te joxal ma ko xalima yi ne ko sama sañoon nag lépp lu ñuy joxe ma man koo waaye tey lii rek la yàlla dogal mu nekk fi maam Thierno Birahim Mbacké ak si gànnaar sippi saf yi nuyoog borom Touba jébbal ko saf yi ba noppi xelam faaye xalima yi ko Cheikh Massamba joxoon sëñ bi fekk suñ borom xamal nag ko ci baatin moom Cheikhul Khadim mu ne maam Thierno mu ne ko Mbacké mu ne ko ndax amul yóbbante bu des maam Thierno ne ko lii di leen jotoon a indiwaale sëriñ bi ne cell ba mu yàgg mu ne ko Thierno mu ne ko Mbacké mu ne ko am na yóbbante bu des boo xam ne moom rek laa doon xaar moom laa doon nekk maam Thierno fàttali ko xalima yi ko Cheikh Massamba joxoon ne ko ah kay Massamba de joxe woon nay xalima sëriñ bi ne ko waaw kay Thierno mu ne ko Mbacké mu ne ko mbuutum yoon wi ci xalima yi la ko sa borom def xalima yi mu sot mu tolloog li mu yonent yi tolloog li mu jaxaroon Badar aji sot ji ko sot di Cheikh Massamba rawee na ci mboolem ñooñ penku ak ñooñ sowwu ne ko Thierno mu ne ko Mbacké mu ne ko mboolem ñi nga indi seen i yóbbante nag Massamba teewal na leen Badar defal na leen tuyaabo yoo xam ne rusuli wal anbiya wa hakasa taraxraxa Cheikh Massamba fi selli Seyxil Xadim xata saara xadiman lahu wa xabiban lahu wa aminan lahu in kaana asxaru ixwaan alxadimi maan fa inna himmatuhu min akbaril himami kon ci noonu la mujje doon liggéeykatub Serigne Touba di soppeem di ku mu wóolu radiallahu anhuma ci noonu it la wëlbatiku waate dellu liggéeyal Serigne Touba gannaaw sampu këram gannaaw juróomi at mu tolloog ñibbisi Serigne Touba jóge réewi Mauritanie jëm ci yeen Jolof
suñ borom wërale ko xeeti tiraanga yu bari ak xéewal mu sottil na ko biir Sénégal dëppoo ak atum 1907 sëriñ Touba nag tàmbali nag di defar Seex Masamba di koy yéege ca suufas Jolof ñu taqoo di juróomi at yim sax Jolof te tagguwuñu benn yoon ba yàlla xiir colonialiste yi ñu jële sëriñ Touba Jolof jëm ak moom Jurbel ci ama lasasin muy atum junni ak ñett téeméer ak fanweer ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook atum 1912 ci juddu Isa ibnu Maryam ci at moomu la sëriñ Touba jox ndigal maam Ceerno Ibrahima Mbakke mu sañ ci Daarul Mooti ci la yebal Cheikh Sidil Muxtaar Mbakke maam Cheikh Anta mu dem Daaru Salaam ci la yebal maam Cheikh Isa Jenn mu dem Lagan ci la jox ndigal Seex Masamba ne ko yow demal Touba néeg ma fa nekkal ma fa lu ñëw daanu ko bokk noonu la saxe Touba moom sëriñ Masamba sëriñ bi nekk Jurbel lum taalif def ko ci gaal ñu yanu ko yit ko Seex Masamba Touba mu bind ko suqi ko sadda ko maas ko ni ko sëriñ Bamba bëggee yanaat koy murit ñu yóbbu njaareem jox ko Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhuma muy borom mbir mu jan nag mu naqaree waxtaane ngir nëbbugum nëbboon léppam ba nanguwul a feeñal dara ci boppam lu dul ak taalibe muy ko doy loo woon sëriñ Touba doon ko sëriñ Touba doy di ko doy sëriñ Touba muy koo xam ne suñ koy waxtaane faaw daanu indi lu bari ci jikko ak melo yuñ jële ci sëriñ Touba jikkoole ko melole ko muy loo xam ne nampal nga ko sëriñ Touba nampal moo ko waral ndax bi muy dikk jamono fekk na waajuram génn jamono muy Maam Mor Anta Sali Mbakke sëriñ Touba jox ko tur tuddal ko boppam duppee ko Seex Masamba Anta Ceebo ma nga xam ne Maam Mor Anta Sali Mbakke jaar na fa moom ci wàllu xamlu sëriñ bi yaral ko boppam defal ko lépp ba mu àgg fa mu àgg doon lim doon man ci ndimbalul yàlla ci ndimbalu sëriñ Touba mu wëlbatiku fabaat léppam jébbal ko sëriñ Touba lu mu santaane wu nekk ca lu mu tere mu bàyyi ko ba xasiday sëriñ Touba yi nga xam ne sëriñ Touba nee na yàlla akub yonentam alayhi salaatu wasalaam xamal nañ ko ne ko su alquran jàllee xadiis yonent bi jàll sa xasida yi moonu gënal lu dul moom sëriñ Touba di ko sadd di sànni sëriñ Masamba muy maas di ko sànni murit yi muy sunu texe adduna ak alaxira mu wii ci loolu ba am na mag bu ma nettali ne Seex Masamba nee na xasida yi ci seen bopp ñoo mujj di sàkku fa sëriñ Touba naa ko nanu Masamba di defar nga xam ne loolu daana ko mën a méngale ak waxi sëriñ Touba ji mu naa raama rasulullahi min ilahi kawni xadimahu wa abdullahi wax ji sëriñ Touba di wax naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kat mu sàkk fa boroomam ngir man sëriñ Touba ma nekk ab liggéeykatam daana ko mën a méngale ak sàkk googu nga xam ne xasida yi daanañ ko sàkk fa sëriñ Touba ñoom it ngir Seex Masamba nekk seenub liggéeykat mu wi ci loolu di ko suñ borom ubbi jox ko xikkam jox ko it ak wuyu ci ñaan sëriñ Thierno Diouf Lambaay mas na maa nettali fa Ndakaaru ne dégg naa ci sama nopp bii Seex Masamba bis muy wax naa ndaxam moo suñu xëyoon yóbbu fa penc ma marchandise muy jar million ne ku amul million doo ko moom xel yi ci yépp ci man lay mujj dem man Masamba waaye su fekkonte ne géejug penku gi ak goog sowu gi de ñi ngi xëttaloo ñu ne na sëriñ si génn ñaan ndax nit ñaa ngi lap suñ jëkku la fëgg sama buntu kër bii day buntu bu njëkk a fëgg sama buntu lañ cay teg ma ne nag la ko tee ma ne jënd marchandise moomu di jar million mooy joxe gu metti gam daa joxe waaye du ak ñàkk dara dafa mus la yemb ci loxoom fanaan ca ngir tabe gum tabe ba tax lu ma sa tege ci loxoom bii rek mu jàllale kook loxo ba ca des ci nit ña dégg naa ci Cheikh Moustapha Massamba mu ne am na ko ndox suuf ma sa laal ñu lugg ko lugg mënu la wàcc ñu daw dikk kër Cheikh Massamba fekk ko fi mu toog wax ko sëriñ Massamba laaj ne nañ wut ab kaas def ci ndox jox ma ba mu yàgg mu ne waa ji bàyyi ko sax ma def li gën a gaaw man ngaa dellu lugg naa ko ci yow bu la gisee rek mu wàcc bi waa ji agsee rek la jaan ji wàcc nee ñu Cheikh Massamba daf daan toog ba mu yàgg mu ne cëy ndax am nit ñi de ñoom ñi ngi fàggul gent bi rek muy adduna fàtte sanc ba du ràpp mukk muy alaxira waaye man de fas naa yéene lu ma am danaa ko dawal ci sanc ba muy alaxira ci kaw loolu la Cheikh Moustapha Massamba de waxee ne Cheikh Massamba de dafa bëgg rek ndax daa xam ne kër dafa nekk fii kër nekk fee kër gi nekk fii nag loo ci def mu rab kër ga nekk fële loo fa def fekk ko fa mu bañ a def fii dara lu yàqu ba tax lu mu am rek rawale ko def ko ci kër gële ba tey nee ñu su naari masaan dikk ak farloom ci sëñ Touba ak taxawaayam ci sëñ Touba ak yëg gum yëgoon sëñ Touba ak fonk gum ko fonk ak mat gum mat ak sell gum sell ak àgg gum àgg ca nattukaay ba ko sëñ Touba natt tax na lu bari ci gan yi nga xam ne dañ daan jógee bitim réew buñ dikkee moom la leen sëriñ Touba daan féetaleel mu leen daan ganale mooy waxtaan ak ñoom bu tontu jotee moom la sëriñ Touba di wax nga tontu leen
nañu su naari masaan dikk fi Seexul Xadim indi seeni bataaxal ba sëriñ Tuubaa boole nag Seex Masamba ngir mu war leen tontu bu ko sëriñ bi ne Masamba tontu lu naar yi day def bërët yor këyit gi teg ci xalima gi nit yor daaji tolloog moom muy waaxu naar yi làkk muy sëpp xalima gi ci daaji di bind te taxaw ba àgg fa Seex Ahmadu Bamba muy ko suñ boroom joxoon xel jox ko ak teewlu akuk dégg jox ko xam ba tax bu sëriñ Tuubaa masaan dajeeg nit ñi di tomb yi tasawufam yam daan tomb fi suuf ak rëddam yam daan rëdd moom sëriñ Tuubaa di ci ubbi nit ñi su àggale day def gees Seex Masamba ne ko Masamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko leeralal ko bindi fii moo tax ñu ne ko lawlal xadimu imaamul asri qudwatuna la kaana afdalu ahlil asri kullihimu yow Seex Masamba day budul ko nag Seexul Xadim mi njiital jamono ji tey sunu royteef kon da nga doon ki gën ci jamono ji budul ko nag Seexul Xadim mi njiital jamono ji tey sunu royteef kon yow Seex Masamba da nga doon ki gën ci jamono jëpp moo tax ñu ne Sëriñ Tuubaa maam Ceerno Ibrahima Mbàkke moo doon ab xaritam waaye nag Seex Masamba la déggooloon ndax laa ayba fiihi siwa taqwal ilaahi wa ixdaamil xadimi bila maylin wala saami kenn Sëriñ Masamba sax amul benn ayib moom Seex Masamba bu dul ragal yàlla ak lëggeel Seexul Xadim ci dul ak jàng ak yokkat du jàng du yokkat ci liggéey ba du tàyyi du bàyyi di ko yittewoo ittey Sëriñ Tuubaa ba ñu ne ko in kaana asqaru ixwaanal xadimi maan fa inna himmatuhu min akbaril himam yow day Seex Masamba su fekkee yaa gën a doon gone ci ñooñ Sëriñ Tuubaa yëpp day sa itte fa Sëriñ Tuubaa moom moo gën a màggee ca mboolem itte ya fa tase yëpp kon loolu ba tey garaat la ci Seex Masamba ndax itte moo fondement yoonu murit ndax moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëkk a wax Sëriñ Tuubaa fa Mbàkke Kajoor ba Maam Mor Anta Sali génnee jamono ci Sëriñ Tuubaa yor daara ja di fa jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko moom Seexul Xadim ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars yara say àndandoo ci himma mooy itte waaye bu leen yar ci jàng rek kon loolu garaat la ci Seex Masamba ndax booba agseegul jamono moom Seex Masamba wala muy door a agsi jamono nga xam ne day mel ne keroog bayaatu ridwaan ba saxaaba ya dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faroon garab ga di jaayanteeg moom ak dëël bu rëy ba leen ci suñu borom tabaaraka wa taala dëël nga xam ne ku ko fekkiwul woon rëcc na la booba fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne dafa yónni Seydina Ousmane Makka géntu gum géntoon moom Muhammad alayhi salaatu wasalaam di wër Kaaba ga ci jàmm tax bi mu xëyee mu ne ngir suñu borom dëggal gént googu moo saxaaba yi ne nan dem Makka waaye bu kenn weesu benn jaaysi ci mbaram ndax demunu ngir xeex danoo dem ngir jàmm fekk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yónni Seydina Ousmane bi Ousmane dikkee waa Makka ne ko yow mën nañ laa bàyyi nga wër Kaaba gi waaye Muhammad du ko wër Ousmane xamal leen ne leen man nag li féegi yonent bi yàlla bi warul Kaaba gi aw ma soxla ci Kaaba gi bi mu ko defee nag li féegi yonent bi yàlla bi warul Kaaba gi aw ma soxla ci Kaaba gi bi mu ko defee moom Seydina Ousmane ñu daal di def nag ne Ousmane yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko yónni woon Makka waa Makka jàpp ko rey ko ñu def loolu ci xel saytaan def loolu ci xel nit ñi wax jooju di jàllantu ba agsi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk yonent bi toog ci ron garab gi daal di giñ moom Seydina Muhammad ne su fekkee nag rey nañu Ousmane duñ dellu mukk Makka nuy duñ dellu mukk Madina te bëggalul waa Makka njëkk faw nu buggal waa Makka ñu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw nag bi muy jóg di dem waxoon na leen neen jógunu ngir xeex te am na leen lu judd ci yoon wi mu waxtaan ak saxaaba yi xamal ko ne ko nun day woote nga nu wuy si la gëm la jox naa la sunu alal jox la sunu njaboot jox la sunu bakkan bis nekk tey nag teg nañ ci sunu deret boo newoon xuus leen géej gi daana ko xuus nun ñëpp ba jeex tàkk te kenn du wàññiku duñ la wax mukk la nitu Moussa waxoon Moussa dañoo waxoon Moussa ne ko am na la sa borom dem xare ji nun nu toog néeg la nun duñ la wax loolu nun daanu jiitu fi sa kanam daanu la aar daanu joxe sunu deret sotti ko jeex tàkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di bég toog ci ron garab ga nag saxaaba ya kenn ku nekk ñëw di jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël sa loxo teg ko ci loxo bi yonent bi jaayante ak moom muy bay'atu ridwaan yonent bi gis yool bu rëy bi nga xam ne suñu borom dal na ko jullit ñi ci mbir mu màgg mii nga xam ne képp ku ko fekkiwul dana la rëcc fekk Seydina Ousmane nekku fa yonent bi daal di jël benn loxoom woteel ko loxoom Seydina Ousmane jël benn loxoom bu tedd ba jaayanteel Seydina Ousmane te boobu Ousmane nekk fekkiwu ko jaayante googu nag di bay'atu ridwaan nga xam ne sëñ Touba radiyallahu anhu moom it fekkiwu ko nee na buñ demee ci géej gi suñ borom tabaaraka wa taala yëkkati na ko boole ko ca ñoom ca bis booba ngir itteem ju kawe moom sëñ Touba ba tax mu ne bayaxtuhu fil bahri tahta shajara wal bahru musbidun wa hawli fajara kon
Cheikh Massamba fatan fatinun labibun xaasiqun yaqisun nadbun xarisun ala taati wal xiddami mu ne Cheikh Massamba nit la koo xam ne ku xellu la di ku ñaw di ku yewu di sang bu xër ci jaamu yàlla ak liggéey radiyallahu anhu muy koo xam ne daanu waroon ba jeex tàkk ci boole xawfu ak raja ragal yàlla dëgg-dëgg ragal ak yaakaar Sëriñ Tuubaa dëgg-dëgg yaakaar te ak ragalam yàlla mosula muur ak yaakaaram Sëriñ Tuubaa ak yaakaaram Sëriñ Tuubaa it mosula wàññi dara ci na mu ragale woon yàlla jëlee naa ci Cheikh Massamba Mbacké mu ne Sëriñ Tuubaa mas na leen a woo ñoom Sëriñ Massamba ak yeneen kilifa di leen ximal attaaya ca loxoom tedd la moom Sëriñ Tuubaa ne leen sama attaaya jii day sama warga wi tey lépp lu ci waay fas rek yàlla dina ko def nee na ku nekk tàmbali bëgg a fas Cheikh Massamba ne bëreet nanguwaat kaas yépp sotti ci baraada ba delloo ko Sëriñ Tuubaa ne ko xamunu dara yow mi xam lu ñuy fas te mën a fas fasal nu nee na Sëriñ Tuubaa ñaan na ca tëf mu ne bu kenn fasaat dara de bismillah naan rek ñu jëm joo xam ne kon dafa dégg woon ak Sëriñ Tuubaa te xam fam koy jaar muy sang bu tabe boo xam ne maye na ba maye loo xam ne kenn mësu koo xalaata maye moom Cheikh Massamba mu yëkkati ko maye ko xalifab Sëriñ Tuubaa muy ay at yum tibbi ci ak dundam joxe addiya ngir bëgg liggéey Sëriñ Tuubaa bi taxaw ak sopp Sëriñ Tuubaa rek moo ko ca xiir radiyallahu anhu booleeg niru gum niroog Sëriñ Tuubaa jëmm ba soo ko xoolee day mel ne Sëriñ Tuubaa ngay gis nee ñu ba moo tax bi Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké di tàmbali naal jumaay Tuubaa Cheikh Moustapha daf koo jox ndigal bis bu xëyee ñëw ñu tegal ko toogu fa pénc mi mu toog taalibe yi di ko romb ndeyjoor ak càmmooñ di yanu ci xeer yi nga xam ne ku dem ba sonn ba sa coono ak sa ñaq wër la nga bëgg a tàyyeel soo geesoo xool Cheikh Massamba te xamoon Sëriñ Tuubaa rek da ngay daal di fàtte bépp coono bu nekkoon ci yow ndax sa xol jeex sooy delluwaat ci Sëriñ Tuubaa boo xoolee Cheikh Massamba rek mel ne Sëriñ Tuubaa ngay xool nga daal di fàtte bépp coono bu nekkoon ci yow loolu ki ma ko nettali nee na foofee la ko Cheikh Massamba dalale alquran muy alxaaji Modou Mamoun Niang ak Tuubaa yu nee na foofu la ko bàyyam indi fi kanamu Sëriñ Massamba ne ko dalalal sama doom ji alquran te ñaanal ko mu am xam-xam moom Sëriñ Modou Mamoun Niang moo ma ko nettali nga xam ne kon Cheikh Massamba dafa doonoon jaaj ji murit yi ci lu dul muy wax wala muy dóor muy koo xam ne bi ko Sëriñ Tuubaa yebalee Tuubaa banam ko fekkee mësula am benn soxla feneen waxtaanam yépp moom Cheikh Massamba moo doon nettali jotaayu Sëriñ Tuubaa ngir bëgg nit ñi topp ko ak sopp ko ba texe fii ak fa nu jëm ëllëg Cheikh Massamba daf daa tiital nit ñi lu bari ngir ñu wattandiku ak rëy ndax xam la muy jur nee ñu suñ ko mataane diw de lakkam nga metti na lool day daal di wax ne xanaa yu diis yi dafa bari suñ ko ne waaw mu ne waaw lu diis lu nekk de wàllu safara la kon nag na ngeen wattandiku rëy ndax yàllaa ko moom te nee na ko ko ci fekk mu lakk la Cheikh Massamba radiyallahu anhu foofu la taxawoon muy koo xam ne xadiisuhum zikru muxnin naafiin samadin la zikru hindin walum naa fil maqalaati jooju Sëriñ Tuubaa di wax ci xuqa naan gaañu baax ñooñu loolu lañ daan waxtaane Cheikh Massamba moom it ay waxtaanam moo doonoon nettali waxi Sëriñ Tuubaa ak fàttali ay dénkaaneem ak ki ndigalam ya mu daan digle ak yeete yam daan yeete nit ñi ci ay rëdd ak i tombi tasawuf yam daan tomb fi suuf ak duusi xikkam yam daa sotti ci nit ñi nga xam ne ku fer ijji ak ku firul ijji lay boole jariñ nga xam ne gannaaw Sëriñ Tuubaa nee ñu Cheikh Massamba jotaay bu masaan toog daana fa tuur ci rangooñ nit ñi lu bari moom Cheikh Massamba ci bu masaan àgg suuf fi barab bay nettali ak a fàttali taalibe yi ne Sëriñ Tuubaa daa rëddam yooya ak tomb yam daan tomb te Sëriñ Tuubaa daa ko wax leeral ko bindi fii nga xam ne kon escalier bi nga xam ne moo yéege Cheikh Massamba ba boole ko ci xawmun tariqatuhum takfil murida azan minal maridi waxan waal qururaati mbooloo moomu Sëriñ Tuubaa di wax li ci boole Cheikh Massamba mooy xasiday Sëriñ Tuubaa yi xasiday Sëriñ Tuubaa yi noonu tagge rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te Sëriñ Tuubaa wax ci ne ci la rawe Kaab ak Xaasaan suñ borom defal ko ci moom Sëriñ Tuubaa mu mën a jóge Tuubaa wala njaareem dem siyaari ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ca madinatul munawwara ci xeex ak xippi suñ borom defal ko ci mu am ci darajay Kaaba ga ca Makkatal Mukarrama malaayika yi yanu ko yit ko Tuubaa jaar madinatul munawwara def ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yit ko Tuubaa mu siyaare ko ñu delloo ko xasida yooyu nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa amee suñuy cas xalimaam bind arasi suñu borom jëpp jaayu malaaka yëpp bokk sabba isa katabtu tazza arsullahi wa sabahat malaikul ilahi xasida yooyu nga xam ne Sëriñ Tuubaa nee na su fabee xalimaam bind rek rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bég bay muuñ ca madinatul munawwar iblis jàq bay jooy ci biir kuréelam ba
xasida yooyu nga xam ne borom nee na wa fi imtidaaxika arjo haahuna wa qadan fawsan wa ribhan wa ridwaanan yuqarribuni ci la laqee ci àdduna ak alaxira ak texe ak bénéfice ak ngërëm ak gën di jege boromam tabaraka wa taala xasida yooyu laa ne moo yóbbu Seex Masamba fa mu ko yóbbu moo ko def li mu doon moo ko may li mu yor moo ko yóbbu boole ko ci xawmun tariqatuhum takfil murida adan min al maridi wa anwaa al xuróoraati ba tey li yóbbu Seex Masamba li ko yóbbu boole ko ci ulaa'ikal xawmu wa yasqa jalisuhumo id yaksibuuna al muridina saadaati nit ñooñu nga xam ne kuy toog seenub jataay doo texee di mukk ndax dañuy fàggul murid ya ak texe li ci boole Seex Masamba mooy waxtaane Sëriñ Tuuba ndax ku toog di waxtaane Sëriñ Tuuba yaa soppaloo nit ñi Sëriñ Tuuba te Sëriñ Tuuba kenn ku nar texee di ëllëg doo ko sopp ndax moo wax ne wajhu lasi yuhibbuni yabyadu yawman wujuhu shuhada tabyadu waxuma ku ma sopp waxuma ku ma lëggéeyal waxuma ku ma ko aju ci man waxuma ku ma jox addiya waaye ku ma sopp rek bu ëllëgee bañ jël siraat ko ci kaw jahannama ba nga xam ne ñi jëm àjjana rek la suñu kanam di weex ba ko roogee képp ku ma soppoon man Sëriñ Tuuba danaa la boole ca way texe ña te dañoo wax ne wa inda zikri saalihin tanzilu rahma wa inda zikri saalihin tanzilu rahma waxtaane waaju baax day wàccee yërmande yàlla loolu moo tax Seex Masamba fu mu masaan àgg suuf tabuk sa borom nga wàcc di dotti li fekk ma nga fa ndax Sëriñ Tuubaa rek la fay waxtaane dañoo wax ne lillahi qawmun ida xallaw bi manzilatin xalla na daaw xallat fi jawi anwaaru tastaaquhum kulla ardin yanziluna biha ka annahum li biqaa'i llahi amtaaru mu ne askay suñu borom am na jaam yoo xam ne buñ wàccee fi barab tabuk suñu borom gi daal di fay wàcc ci baatin jéggal jaam ñi yërëm leen faj seeni aajo ak seeni soxla jaww ji itam daal di leer nañ ñi ba nga xam ne képp ku noy jaww jooju rek daal di amuk texe suuf si ñu wàcc yëpp daf leen di namm ni nga xam ne suuf su mar noonu lay nammee taw parce suuf bu ne di leen yóotu bëgg mu jaar fa teg fa tànkam ida laqitahum aw kunta zairahum bi yumnihim faaraqat ka dahra aw zaaru ñooñu day boo doxee ba dajeek ñoom ci kaw yoon rek suñ borom damm sa xalim ak bakkaar dutu la bindal mukk bakkaar bi kooku waxee loolu alxaaji Fadilu Mbakke radiallahu anhu loolu maam Cheikh Ahmadul Kabir Mbay moo gisoon benn arab bu ko way bu indiwaat ko ci anam gi biñ ko wonee alaaji Fallu Mbakke tekkee wax ne bil siyaarati tuqaaku la makrumatin yantafi bi liqaa'il faqr wal haar ne waaw ndax ñoom kat daje gi ngay dajeek ñoom rek ci ngay amee daje ngay dajeek ñoom di leen siyaare ci ngay amee bépp teraanga te soo dajee ñoom ñàkk ak gàcce daat lay tàggu ba faw kon jotaayu Seex Masamba radiyallahu anhu jotaayu texe la woon di jotaayu xamle yàlla ak sopp ko ak ragal yàlla ak jaamu ko ak wéetal ko ak jox ko xaqam ndax loolu moo doonoon jotaayu Sëriñ Tuuba te waxi Sëriñ Tuuba rek la fay nettali ba nam fay jógee radiyallahu anhu nga xam ne kon Seex Masamba ma ngay jëmbeelu ca biir kuréel ba nga xam ne ñoom yamxoo anil xalbi raynan qad yu dannisuhu maxwal muqassili an shaw bi najaasaati moom Seex Masamba daf daa saafara gumbag xol ci jotaayam kem ni nga xamee ne aji fóot ji noonu lay fetee noonu lay dindi tilim ji nekk ci sër bi muy fóot loolu moo tax Seex Masamba nee ñu fa masaa jublu rek gàngoor ga jublu foofa tey seddu ci cëram bu rëy ba ko saa borom sedd muy ak leer goo xam ne leer goo xam ne yaxwi daya an ka daw ishamsi xaysu naha yaxsa biha kulla shaxsin sistanaaraati boole koog di ko géeju bay fuur ci xam-xamu sariatul mutahara ak xaqiqatul munawara nga xam ne ñoom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu daf leen ne yar ba ñu ne nër mu jàngal leen bañ ne ar mu defar leen ba nga xam ne soo leen gisee ñu doon nit ñoo xam ne dañuy doon ñu xam zahir xam batin te doon ñu maandu ñoo xam ne min xaa tawaqufu an qawlin wa an amalin xataa yarahu saxihan bi shahadati lépp lu ñuy wax wala ñu koy def da leen di leer naññi wér leen cëng ñu door koo wax wala ñu door ko jëf te dañuy nit ñu dañu réer ñoo xam ne duñ gis seen bopp mukk wala ñuy dox di rëy rëylu ci kaw jaami yàlla yi foo leen fekk dañuy rotal seen bopp fi suuf ba defee ne ñoo gën a suufe way suufe ñi muy niroog yarawna anfusahum doonal wara abadan wa annahum lam yalliqoo bil karamaati wa annahum afsaqul fusaaqi kullihim wa annahum lam yalliqoo bil ijabaati dañuy taxoog muñ ngir jëmmi yàlla alquran nee na inna allaha ma sabirin yonent bi sallallahu alayhi wasallam sabru nisful iman Sëriñ Tuubaa ne sabrun jamilun la takun kasula inal kasura la yafruqun jila
ñu doonoon jëmm yoo xam ne saa bu leen métit wala benn nattu mosaan laal rek wala mu laal kenn ci seenu njaboot dal dañ koy daal di def ak jajju dellu ci seen borom tabaraka wa taala daal di tuub gu yees ngir defe ne dañoo tooy yàlla. ñi àndoon ak Serigne Touba ñëpp noonu la ñu mel nga xam ne ku ci masaana ak si fi Serigne Touba ba ak suuf ba jóg bay dem da ngay mel ne geneen doom yu juddu baatin ci yeneen waajur yu nekk ci meneen réew yu nekk ci yeneen jaww ju bokkul ak ji ñu nekkoon daa ko dund te xam ko di ko noyyi ndax jotaayu Cheikh Ahmadou Bamba moo leen koy defal ni nga xamante ne noonu la kenn ci saxaaba yi muy Salmata ibnu Akwa yi kenn ci saxaaba yi waxoon dajeeg Seydina Abubakar Siddiq ca marché ba ne ko man day Ansala astafurlah Ansala dafa dajeeg Seydina Abubakar Siddiq ca marché ba